waaw yaa ko gisandoo nii bii mooy bal yi bal de football yi ñu jàpp ci dëkk bi bu sell bii di Touba nga xam ne moom dañ ci tere lépp lu bon bal yaa ngi nii léegi nag yére yi ñuy wax naan waa société moom dañ koy jox seen jabar yi ñu sol ko ñoo nekk di décoration police dañ ko décoré foofu waaw yére yi nii nga ko gisandoo nii day bëgg a dee lépp dañ koy lakk mais boori pon yaa ngi nii pon ba gis nga kanaar yi jigéen ñi nii lor jabar jàmbur yeeg yooyu te taw di pon yaa ngi nii sangara saa ngi nii waaw maa ngi ñëw mi kay yàqu na bu yàgg bañ ko jàppee la yàqoon tux mi gis ngeen ndënd yi nii ndënd yi mi ngi nekk ñeenti téeméeri ndënd ak juróom benn fukk kii nii ñu tere ndax doomu aadama yi yi nga xam ne ngeen dawal ci wetu jumaa ji tere moo ne ma jul weer bi dagg la nit ñi dañuy écarté wu nag sëñ bi day ñëw fii de sëñ bi day ñëw waaw ñi moom Mbàkke lañ jóge waa mairie bu Mbàkke la ñii na ngeen def yéen moom on est ensemble waaye suuf ni bañ ko jàppee lañ ko yàqoon ñu koy dawaay kanaar yi affaire yi njaayeen yaa ngi loolu ñuy jàpp jigéen ñi waaye yéen ñi taxaw nii ndënd yi doo leen may sëñ bi non ñi ñëpp dañuy dégagé wu ñi ñëpp tout ñoo leen nii kaa leen ñoo leen génneel leen ñi génneel ma ñi ñi dañuy liggéey nañ dem am jëlal naa la lépp jël bu neex laa la ko